c'est bon. baax na c'est bon. jërë ngeen jëf mbokk yi ñuy suivre tey nag ñu ñëw fii si Kër Massar en route vers le 25 janvier mu nekk journée Ndiaye production ci biir loolu démb Xaadim dem na fee ca Grand Dakar seeti ki nga xamante ne moom mooy njaxas ki waaye tey nag Djine mu ndaw lañ seet waaye seet bi dafa ala daw me ndax dañ fay fekk 100% yëmbal Kër Massar Boul macha allah fekk fi tamit géejawaay kon li may wax rek nee naa Djine mu ndaw double nationalité la woote mais gis nañu waa géejawaay tamit ñu ngi fi ñu jëm nag ci journée bu am importance mu journée boo xamante ni journée des espoirs Fallou Ndiaye nag miis na ko mais bii dafa nekk journée bu spéciale ndax premier combat ba grand combat yëpp ay combat yu neex la mais Djine mu ndaw tey dafa amaat beneen étape bu mu jëm ndax tey gis nañ terrain bi tey kenn xaju fi maa ngi koy wax sànq nee naa open press bi dafa may fàttali Diop de ndax gis nañ ni kenn mënul dugg ba pare am na organisation gis nañ macha allah liggéey bi mucc na ayib di ci nuyu nag Papa Boy Djine moom sama xarit maa ngi koy nuyu dañ koy bàyyi nag mu nuyoo après comme que dañ ne face à la presse ne open press après presse bi joxe seen i question suñu paree après kuy contribuer rek mu contribuer wu ñu lay ziar Djine. auzubillahi mina seytaan rajim alhamdulilahi rabbil alamin ginnaaw bu ñu santee yàlla julli si yéen bi may sant suma ñaari waajur bu baax ñaanal suma yaay bu mu tëdd yàlla yërëm ko bépp way daw la bépp way daw la ñaanal suma maam bu baax yàlla bàyyi ko ba mu fekkee sama njëriñ di nuyu presse bi yëpp di leen jégalu bu baax ci coono yi ak dérangement yi di jégalu sama dëkkandoo yi nga xam ne fii laay defee open presse li ma koy yombalal di sant bu baax suñuy sant kàcc di sant bu baax ñi nga xam ne mooy police Kër Massar gendarmerie Kër Massar brigade de recherche Kër Massar ñëpp maa ngi leen di sant bu baax di leen gërëm parce que gis naa accompagnement bi gis naa ni ma taxawoo di sant mbëri Kër Massar yëpp département bi laay wax su ma limee juum maa ngi sant département bi yëpp maa ngi sant département bi yëpp mbëri yëpp gis naa seen waay gis naa yéene bi boobu ba tey maa ngi gis gars yi lu ñu siy taxawee bu baax a baax maa ngi leen di sant bu baax a baax a baax rawatina waa géej waaye gis naa déplacement bi ñu def di sant bu baax a baax a baax waa école de lutte soo ko nekk muy mbër yi muy dirigeant yi muy ñëpp ñi nga xam ne ñu ngi école de lutte soo ko nekk gis naa seen taxawaay di ma lim Fatou maa ngi lay nuyu bu baax di nuyu monde entier di nuyu suma di leen tàllal loxo bu baax si combat bi ma jëm mu nekk combat bu am importance si sama carrière mu nekk combat bu am importance biir Kër Massar donc maa ngi tàllal loxo bu baax képp kii kilifa diine kilifa aada maa lay ñaan nga teel ma tuus ñaanal ma si yàlla bis bi ma tàmbali ko bisimilah am na ci jeexal nuyoo bi am na solo waaye nag dañuy ñëw ci li nga xamante ne moom mooy ci cëppaandaw gi muy ki nga xamante ni nag muy njaxas gi jour ji moins 3 Xaadim lañ wax état physique bi conscience bi fan nga toll ci li nga xamante ne moom mooy ci wàccaay bi. waaw alhamdulilahi rabbi alamin sant naa yàlla bu baax maa ngi sant yàlla bu baax waaj nañ ko plus que ni ñu doon waajee suñu combat di ñaan yàlla defal ma jàmm defal ma jàmm wala 25 incha allahu rabbi li nga xam ne promoteur bi moom la seetlu si ñun ba tëgguñu ñaan yàlla mottali ko ba mu am si réussite incha allah. est-ce que wàccaay bii ngay wàcc ak combat bi amul différence ndax gis nañ ni nekk na combat boo xamante ni bari na coow loolu Xaadim ci côté surtout ci côté état physique yi man moom damay wax mais coow li bari na ci côté état physique yi Djine mu ndaw état physique bi njaxas gi moo ëpp état loolu nan nga koy déggee. ma ne état gouvernement la loolu da nga koy wax waa Jomaay wala Sonko man xaw ma loolu. Xaadim bi ngi xuloo de état physique laa la wax làmb ji. lamb liggéey laa si xam liggéey naa li ma wala liggéey maa ngi xaar incha allahu rabi le 25 dimanche la n'est-ce pas maa ngi xaar yàlla yu may ma wér may ma tal ak fekkee ba dimanche incha allah. mbër yi nga doon bëre ak mbër bii am na différence. waaw parce que ñooñu ñeneen lañ tuddoon moom jaxas la tudd am na différence. ah mais am na loo ma waxoon dag ne ma su ma sañoon xale capable bi mu tuddee woon boppam boobu laa bëgg a bëre ndax daa bëgg a génn daw res. waaw moom loolu moom la engagé quoi. moom mi tuddoon xale ku baax tuddaan jaxas moom la engagé man actuellement si lan laa nekk.
ak phase bi ma toll mooy ànd ak samay mbokk waaj ba toll fii damay ñaan yàlla li ñu waaj yàlla barkeel ko may man si kaw mais Khadim discours yi changé na de discours yi changé na Djiné bu Ndaw lan la dee ak changement bi lu ko waral da nga jékki-jékki gis njaxas gi gis état physique am wala lim ne la carrément bañ ci direct tour moo tax nga changé avis. waaw dama ne waaw man bii mooy sama 10e combat bii mooy sama 10e combat saison bu ne damay bëre 2 combats wala 3 combats soo leen reculé wu damay dal si kaw kii te bëgguma dal si kaw wala allez-y allez-y c'est bon allez-y allez-y c'est bon donc man si sama jëm bopp laa wax bii mooy sama 10e combat moom si làmb laa ko fekk nee naa la bu muy bëree Iba Mar man dama doon jàngi su ma fa jugee ñëw stade seetaan ko su ma ñibbee tëdd xalaat lamb ji ma seetaanoon démb la moo ko jeexal ak la moo daaneel mbër bi la moo may kii victoire boobu man sax laa xale bu ndaw damaa bëre ba tab ko bii mooy sama 10e combat donc man am na communication boobu moo xam ne man dama ko communiquer parce que man bëgguma ko ma xeex bëgguma ko ma ñëw fier dama lay wax li nekk si man incha allah rabbi dimanche si kàttanu yàlla ak mbaaxam boobu lu mu bëgg ma servi ko mais dégg nañ ko mu ne sa état physique bi nga yor maa ngi yow ñoo xaw a tolloo quoi ci laa koy nag ak Khadim nee na yow puus nga quoi daggit ka waaw yooyu moom man du ma si toog quoi parce que man mu nee na moo la usut non man yooyu du ma si toog déggoo mi la man góor dëgg la wallaay dëgg sax man góor dëgg la dëgg bu fekkente yow xasit nga da ngay xase man gar mi laa bété dëgg la kon taay bi defu ko dara taay bi defu la dara non man nekkuma si yooyu nekkuma si yooyu li ma engagé mooy daan ko te si kàttanu yàlla ak mbaaxam dinaa ko daan ba toog si kaw Djiné bu Ndaw benn la waaw d'accord Djiné bu Ndaw gis nañ ci wàllum doole demoon nga Maroc nga wuti doole lu waraloon voyage bi adversaire bi moo toll noonu wala da nga wuti woon doole pour yeneen combat. ma ne ñun ay boy kaam lañ ñun miin nañ voyage sans dara dañuy voyage yi loolu dara voilà adversaire bi ñu bari ci alam mu neen moom moo la ëpp doole loolu da nga koy dëggal wala da nga koy weddi. ma ne doole suñu borom moo ko am non dooleel laa mu laa wax. ma ne doole suñu borom moo ko am yàlla na ma yàlla dooleel si kawam man gisuma ko moom ba nga naan ma ay doole. mu nekk adversaire boo xam ne bu coriace la musul dégg muñal daan na muudu fëgg la daan saa waalo daan booy fay daan buuba tegalee ay victoire yu bëree est-ce que adversaire boobu njaxas gi neex na Djiné bu Ndaw neex naa jëxalanteel. yow yaa ma xamal loolu man xaw ma woon loolu sax si moom. ah bon waaye. vraiment tey Djiné affaire yi changé na. acca jàmbaar bi bu ñu gisee détermination bi. ñëw. Djiné bu Ndaw dafa mel ni maximum de concentration dafa am lenn loo bëgg a wone que ni li gars yi di wax ak li nekk fii bokkul. waaw man xale laa dama am staff dama am ay kilifa yu topp sama ginnaaw ñi ma nekkal dañoo dund làmb pendant ay 20 ans 10 ans ñii làmb yóbbu leen kaso ay 3 ans ñii làmb ñu jël si ay jam yu métti ñii làmb ñu dindi si seen bëñ ku dëmm rey sa maam boo gisee lu ñuul da ngay daw. yaa ngi dégg man dama am encadrement fi ñu ma teg du ma ko déborder maa ngi foofu si kàttanu yàlla ak mbaaxam ndam laa bëgg si kawam yàlla na ma ko yàlla yombalal incha allah. ñu gis combat bi nga indi ci beneen méthode de communication à saluer muy lu extraordinaire mais tey jii nii bi ñu gisee Kër Massar ni ñu génnee dafa mel ni làmb ji am na fu mu war a yóbbu Kër Massar waxtuma sax Djiné bu Ndaw mais làmb ji am na fu mu war a yóbbu Kër Massar loolu moo tax communication bi changé. waaw parce que tey Kër Massar dafa rêvé am champion waxuma man maay champion bi quoi mais dafa rêvé am Kër Massar champion bu mag tey si ku mu mënti doon si mbëru Kër Massar suñu fierté la ñun ñëpp donc man drapeau bi laa porté kon Kër Massar yëpp bés bi seen bés la war a doon maanaam tey lamb ji fi muy yóbbu Kër Massar man loolu laa xam du man fi may yóbbu parce que nekkatul man Kër Massar la donc département bi laay woo ñëpp ñu ñëw bu baax a baax si bés bi dooleel ma dagg billet yi képp ku bëgg a jàppale Djiné ñëwal ba këram dagg billet yi
soo daggee billet stade soo daggee billet feneen du jinne nga jàppale jinne boo ko bëggee épaulé da ngay ñëw ba këram daggal ko billet mu xam ne yow mii moom nga jàppale parce que billet yi mooy soutien bi te promoteur bi loolu lay xaar si ñun 20 bologu billet laa jël lamb ji su ma si génnee dafa am fu ma jëm si lamb incha allahu rabbi damay ñaan yàlla mottali lii nga xam ne dëgg mën naa ko si kàttan yàlla mu doon daw aja Jinne ñu ngi lay ziar bu baax di la jox sa wàccuwaay di amaat mbégte taxaw fi nga xamante ne mooy si open press bi ñu gis sa adversaire ne góor bu dëgër la lépp lu taxaw si kanamam moo ko mën beneen bi mooy gis nañ sa adversaire à chaque fois bi bëreeg ay moromam ay nombre de coups am day wàññi ay adversaire am ndax yaa ngi sóoraale xeex boobu ndax lan lañ mën a xaar si sa diggante njaxas ki incha allah. nee na kuy day wàññi ay adversaire am. waaw xam nga saaga yaakamtee xeex la dimanche ñëw na ba pare si kàttanu yàlla ak mbaaxam am na loo xam ne su ma leen ko waxee du saf amateur yi dama leen di jox rendez-vous dimanche bu ñëwee si kàttanu yàlla ak mbaaxam dinañ gis lépp muy xeex muy bëre lépp dinañ ko gis incha allah. lan moo tax combat bi sa communication xaw a sévère pour une première fois ma gis ko ñii da nga naan maa mën bu arbitre bi sifflé ñëw wax ma nanga mais combat bi deewoo ma combat bi sa communication dafa sévère adversaire bi ngay bëree da nga jàpp ni dayoom mënoo cee communiquer wala da ngaa bañ ñu vaar la lan mooy problème bi. non da nga fay fekk jinne bu màgg waaw jinne bu màgg nga fi fekk man tey porteur de voix la biir Kër Massar am na kàddu yoo xam ne bu dekkee si man lañ koy xaar man duma ko génnee parce que Fatma may ma tuuti ma ñëw ma ne am na kàddu yoo xam ne man bu fekkee moom la ñuy xaar si man pour ma communiquer ko pour bis bi jaayu kon bis bi du jar xamal tax man du ma wax lu ñaaw te du ma ko jëf ni façon nit ñi di lambee fan yi ni façon nit ñi di lambee yee xaste saaga wax lu incorrect man du ma nit yooyu is xam la wax baax yee man ay kilifa ñoo may seetaan ay kilifa ñoo may ñaanal ay kilifa ñooy ànd ak man donc su may wax damay wax lu correct incha allahu rabbi ndam bi ma bëgg si moom yàlla laay ñaan mu may ma ko. moom nee na tolof moo leen boole rek mais warutoon a bëre ak yow sax. waaw loolu man loolu intéressé wu ma moom li ko empêché ba tax muy bëree ak man loolu intéressé wu man plan de carrière laay def dafa bokk si sama carrière dinañ bëree dinaa ko daan si kàttanu yàlla ak mbaaxam. wala ñoo tàggoo bu tàqali ko jox Papa Boy Djiné muy gis nañ fan yi làmb dafa am fu mu toll ci li nga xamante ne moom mooy violence ministre de l'intérieur dégg nañ sànq nga wax ci benn communication ne doo wax lu ñaaw kenn xameewu la ko mais tamit suñ koy wax ci biir combat bi Khadim il faut que mu leer pour mu communiquer wax ak ki nga xamante ne moom mooy adversaire am mais ñun sax bëgguñu violence mais dafa am loo xamante ni combat bu nekk dafa am lu muy laaj nangul nañ ko mais ñun ñu koy dee pour di ko tëj moom dañoo soxla moom mu communiquer ci combat bi parce que promoteur bi da koo fay xaalis bu bari ba pare moom mu nekk xale am fu mu toll Kër Massar yi yaakaar ko kon donc dafa war a jaay combat bi fii ko bëggul wax léegi dañoo tàggoo bu du ko muy ministre de l'intérieur li nga xamante ne mooy ci lamb fu mu toll gis nañ léegi yéen mbër yi boo leen ànd ak ay seen supporters wala ñoo xamante ni peut-être xamoo leen kon li may wax rek simol yooyu noonu mbër bi la ñuy jàpp et tout te yow comme que yow Kër Massar dañ laa bëgg waa Kër Massar duñ la yàqal ban communication ngay wax ci say supporters. Fatma d'après man li ma gis ak yéen média bi peut-être que yéen da ngeen di bëgg nit di wax ba offensé nit pour que ngeen yaakaar loolu mooy jaay làmb ji ñu koy dugal man du ma nit yooyu man estat su ma ñëwee day fees dell parce que ñi may topp xam nga lu ñu may toppee talent lañ may toppee du sama communication du sama làmmiñ talent lañ may toppee man lu ma jëf lu ma wax dama koy jëf moom njaxas ki moom awul péage de Kër Massar si suuf la jaaree xataay moo koy rey xataay loolu laa la bëgg a xamal man dama la bëgg a xamal ne Fatma xam nga laa la bëgg a xamal. waaw muy lan. yee man non man attends dama lay wax benn affaire. non déglu dama lay wax benn affaire. ñi may topp duñ topp mindeef dama ànd ak ñoom laa lay wax ñu xam ma bu baax a baax a baax. lamb ji teguma ko si ay wax dama job dama liggéey carrément dimanche incha allahu rabbi laa la wax lamb ji du wax ay wax moo koy jaay. su ma ñëwee di nga xam ne jinne dëgg ñëw na. waaw balaa ngaa woote papa ñëwal après mu ñëwal papa kaa jege suñu Papa Boy Djiné jege suñu papa ñëwal. waaw bisimilah. asalaamaaleykum wa rahmatullah. mbooloo mi ñu ngi leen di nuyu bu baax te di jël nuyu bi di ko teg ci loxo Boy Djiné mu jàllaleel ñu ko ci mboolem fansam yi ak mboolem wayjuram ak mboolem ñi koy suivre ñëpp ci Sénégal
di wax ne maa ngi tudd Khassim Niang nekk le chef de cabinet du maire ñëw fi ci kàddu maire waaye di jotale yóbbanteem maire Adama Sarr muy le maire Adama Sarr maire de la commune de Kër Massar Nord di wax ne jotaay bi bu amee te kenn gisu ko ci wetu jinne ñu xam ne du sagoom mais jàmm bi day bëgg yàlla di dogal yaramam xaw a sutante moo tax mu yebal ñu fii waaye nag bàyyiwul dara ak li nga xamante ne si mooy accompagnement bu muy accompagner Boy Djiné mii. lu mu nar ci combat bi. monsieur le maire bët bi muy xool Boy Djiné du bët bi ko ñëpp di xool bëtu rakk la koy xool d'abord waaye mu ngi koy xool bët boo xam ne ñun Kër Massar amuñu benn star bu dul Boy Djiné mii te tànk yooyu lañ koy toppee te lépp loo xamante ne si comme ni ngeen ko xamee def na ko daaw yëkkati na 1 million jox ko Boy Djiné daaw yëkkati na ay kaaram jox ko waaye nee na loolu c'est un acquis maanaam bu ñuy wax Djiné am na combat moom waxatul ci loolu muy def tant que Djiné mu ngi nekk mbër tant que mu ngi bëre loolu lu dee la ba pare bu soobee yàlla lépp loo xamante ne si defoon na ko daaw bu ko ëpput du wàññeeku incha allahu rabbi donc ñu ngi lay encourager te ñu ngi lay ñaanal lépp loo xam ne ak képp koo xam ne xam nañ ko dinañ sàkku ñaan yàlla may la ndam ndax drapeau Kër Massar yëkkati nga ko te rafetal nga ko asalaamaaleykum wa rahmatulah wa barakaatu. am na solo Papa Boy Djiné ñëwal kaay dugg sil nii dugg sil Djiné defal noonu Papa ñëwal voilà Papa Boy Djiné a defal ma defal ak moom. maa leen di fay baax kon. tey lu gunge sa turandoo kon li may wax rek lu bari nag dama cee fekk muy seen relation Papa dañ doon sonal xuloon ak man sax ndax Papa Boy ndax Djiné mu daw damay jël ko mais tey ñu gis li ma la waxoon sànq est-ce que tey dafa am loo doon xool loo gisoon ci Djiné bu ndaw talent boo gisoon ci moom ba tey mu tax nga insister ci moom gunge ko ba jusqu'à présent. waaw Fatma ginnaaw bi ma sant yàlla julli seen bi sant population Kër Massar yëpp comme ni ma la wax sànq rek kii mbër la champion la maanaam tey làmb mun nga juddu ñu forcé la ko mais kii kenn forcé wu ko làmb moom moo opté boppam làmb ni moom mbër la bëgg a nekk juddu nekk si ba léegi ñu mu toll nii Kër Massar am si moom yaakaar mu nekk xale bu am fulla am nekk xale bu am fayda am xale bu am jom làmb am si moom yaakaar Kër Massar am si moom yaakaar man li may wax waa Kër Massar mooy bu ñu sàgganee produit bu mel ni Djiné bu ndaw li may wax Kër Massar population Kër Massar bu ñu sàgganee produit yu mel ni Djiné bu ndaw parce que làmb tey champion yomb na mais nekk jàmbaar moo jafe te kii jàmbaar la dimanche yàggatul da Wolof Njaay di wax naan ku naan benn ñaata ku naan sam ñaata du benn làmb ci dimanche wax ci jaratul muy bari population Kër Massar dañ ko ñaanal ñu ànd ak dal dem stade bëre daan yàlla may ñu ndam si kàttanu yàlla ñu ñibbisiwaat Kër Massar incha allah. ak par rapport ni muy bëree moom ñaari adversaire yi da gis adversaire bi ñu gis ni dafa da koo xaw a minimiser ci côté taille ci côté état physique mais tey yow mi nga xamante ni jege nga ko lan nga ñu mën a wax ci moom. Fatma gis nga boo tëb daal ci xal. gis nga doon tëb. tëb boo ku tëb dal ci xal. ku tëb dal ci xal Djiné ñamagul bu mën nga wax lu la neex mais soo ko ñamee ba pare génnaat Djiné si kàttanu yàlla su yàlla defee jàmm defal ko sutura defal ko tawféex moo mën moo ëpp doole yàlla na ko yàlla doole sutura. papa dëggal sax man papa man damay juum rek Djiné kàddu bu mujj gi wooteel. waaw damay sant yàlla bu baax julli si yonent bi waaw di sant ñëpp rawatina gars yi nga xam ne ñoo jàpp si combat bi boobu ba tey parce que yàgg na metti na depuis ma nekk voyage ba léegi am na ñoo xam ne seen loxo génnul si man ñu ngi may jàppale bu baax à commencement par monsieur le maire Adama Sarr kooku mën naa ne man ak moom famille la quoi parce que avant moo nekk maire la gis naa taxawaayam gis naa jàppale bi bu baax a baax ah jeex na sant naa leen bu baax a baax monsieur le maire Adama Sarr maa ngi koy sant bu baax a baax gis naa taxawaayam gis naa jàppale bi bu baax a baax ah di sant bu baax ku si mel ni yu imo dafa nekk nit boo xam ne dafa ma marqué si combat bi depuis ma nekk voyage da see jàpp bu baax a baax fu may dem otoom la may jox ma dem di jënd sama soxla ñibbi si waat yëkkati xaalisam def ko si combat bi parce que Demba Ndiaye la ma woo bureau yëkkati xaalis bu bëri enveloppe bu bëri jox ma ko yaa ngi gis maa ngi koy sant bu baax a baax ah waaye da may tuuti ma woot ñi nga xam ne ñoom ñoo mën a jàpp bu baax parce que combat bi tamit combat bu ñu intéressé la boo xam ne
li ñu mën a jàppale rek mooy ñu woote si ñu si ñëw Thier Thiam doomu maire Kecc maa ngi koy woo mu ñëw jàpp si bu baax a baax a baax a baax Xaadim Fall Marseille gisaguñ la ñu ngi lay woo nga ñëw jàpp si bu baax ñu ngi woo bu baax ku si mel ni Kanji production ñu ngi lay woo nga ñëw jàpp si bés bi quoi di si woo Sankara Mbaye ñëwal nga ñëw jàpp si bu baax bés bi jege na di si woo bu baax ku si mel ni tamit Mapol ñëwal nga jàpp si bés bi jege na yaa ngi comprendre di sant Zil Xuloo gis naa lu mu si def di sant Grand Maysa gis naa lu mu si def di sant Papa Sall gis naa lu mu si def di sant Pa Tubaab gis naa lu mu si def di sant Alou Nante États-Unis gis naa lu mu si def bu baax a baax a baax a baax gu si mel ni tamit Grand Maysa gis naa lu mu si def bu baax maa ngi koy woowaat mu ñëw gën si jàpp di sant bu baax di njëkkee loo xam ne moom laa woon tàmbalee mais xel day fattu di jaale sama lawbey ñi nga xam ne ñoo bokk ndey ak baay ñu perte suñu maman yàlla na ko yàlla yërëm xele ko àjjana Issa borom poox ku ma doon jàppale la ñu ñàkk waajuram bu góor yàlla na ko yàlla yërëm Siré Siré suma mag la suma xarit la ñu ñàkk suñu waajur bu góor yàlla na leen yàlla yërëm ñoom ñëpp maa ngi sant bu baax mbëru Kër Massar yi rawatina ñu tête de file icône yi nga xam ne nekk nañ fi ku si mel ni Zera Malika Bulldozer Boy Sey 2 xayta sa bokkal booy su ma limee juum quoi Mama Lamine bu jaxaay lagro su ma limee mbëri damay juum waaw Ama bu Malika su ma limee damay juum ñoom samay frère la ñun ñoo bokk ndey ñoo bokk baay parce que ñun dawuñu ay 100 pour cent ñun 100 bi lañuy topp 100 bi deret la su yëngoo ñëpp yëngu mais Dieynaba Ndiaye ñu ngi koy woo bu baax doomam xarim sa maa ngi koy sant bu baax a baax a baax Pam Mbaye président mi nekkal maa ngi lay woo nga ñëw jàpp si bu baax a baax a baax a baax mais Bamba Thiam waaw Bamba Thiam woo naa la Thiam Babel Demba Thiam woo naa la